mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp di nuyu ak ziyaare buntu këri Serigne Touba yi waaye cheikh yi Serigne Touba yi ak bokki taalibe yi mbokk yi dañoo ñëw fas yéene ànd ak yéen ci téere bi nga xamante ni bii maa ngi ko bind tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission maanaam ñi jógoon ngir gàllankoor liggéeyub Serigne Touba bi fan la ñu mujj loolu nag moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay pàcc yu fasanti ko muy ay épisode kenn ku ci nekk ñu indi leen li mu def sëriñ bi ak na ko sunu borom def kon dañuy tàmbalee ci njiitu réewu France bi ñuy wax Marie-François Sadi Carnot nga xamante ni bii moom mi ngi juddu fukki fan ak benn ci weeru août atum 1837 ci dëkk bu ñuy wax Limoges ca France moom moomu nag bi Sëriñ Tuubaa sañcee Daaru Salaam ba ca déwén sa ñetti fan ci weeru décembre 1887 la ñu ko fal mu doon président France lan moo tax ñu boole ko ci ñi naroon a gàllankoor wala ñi bëggoon a gàllankoor liggéeyub sëñ bi loola moo di ni moo doon kilifa gi nga xamante ni ki njëkk a jublu ci mbiri sëñ bi ngir gàllankoor ko moom mii moo ko fal moom itam mooy kilifa gi nga xamante ni ba ñu ne càpp jëm ci sëñ bi la ñu njëkk a bind yónnee ko le ministre des colonies ñu jox ko bu ko neexoon bu nee teg leen ko fi suuf bàyyi leen jàmbur kon mbirum sëñ bi du am waaye dañu bind yónnee ko mu ànd caag ñoom ci loo xamante ni ñoom ñu nekkoon Sénégal di bind lu leen neex la ñuy bind di yónnee seeni kilifa ndax daawu ñu def li tubaab di wax vérifier ñoom daal ña nga Paris toog ñii nekk fi di bind li leen neex di leen yónnee kon moom moomu di président Carnot mooy ki nga xamante ni bii moo jël ab dogal ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett le 29 avril 1888 ci la jël ab dogal ginnaaw ba nga xamante ni le ministre des colonies digal na ko wala proposé na ko ku ñu doon wax Clément Thomas Léon Émile ngir mu def ko gouverneur u Sénégal loolu nag la ko waraloon mooy nijaay Clément Thomas dafa doon xaritu ministre des colonies kon moo wax Sadi Carnot ngir mu def ko gouverneur u Sénégal ci 1888 moom moomu nag di gouverneur Clément Thomas bi mu faloo ci at moomu rek ci la kalaame yu baree bari jóge ci chef de canton yi ak chef de province yi ak ceddo yi di tuumaal Serigne Touba lan lañ ko tuumaal dañ ni gouverneur bu yees bi am na lu fi xew loo xamante ni bu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jiite loolee nag bu ngeen taxawee di ko seetaan ba li mu bëgg mu am ko yéen tubaab yi li ngeen bëgg du ngeen ko am loolu moo waral ba kalaame ya bare mu jël saxaar Ndar wàcc Jurbel ñu takkal ko ay fas mu jënd téere arab yu bari ñëw ci sanc bi sëriñ bi di doog a sanc ci 1889 muy ba mu ko sancee ba ca déwén sa bi mu ñëwee nuyoog sëriñ bi jël téere arab yooyee jox ko sëñ bi di ko neexale ni ko nag samay tànk de mooy mbooloo mi nekk fi yow moom laa bëgg nga tasaare leen kenn ku ci nekk dellu fa mu jóge woon bi mu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi gàntal moom mii di Clément Thomas dal di mer ba mu delloo la joxe ndigal ni fu ab murit nekk na ngeen ko gundu xatal na ngeen ko génne
loolu moo waraloon sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom moom mii di Clément Thomas moo bind rapport wax ni foofee ñu nekkoon maanaam fa ñu nekk ca Njàmbur buur Njàmbur da leen a gundu xataal dàq leen génne leen nga xamante ni ñu njëkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu leen doon def ci ay coono noonee la ñu def ñi nga xamante ni bii ñoo njëkk a topp ku tedd ki Xaadimu Rasuul di mag ñi nga xamante ni ñoo njëkk a jaayante ak sëñ bi ca Mbakke Kajoor. loolu nag ba mu amee am na ku ñuy wax Tanoorub Goñ teeñ la nekkoon ca Bawol la mu def Bawol sëñ Moussa Ka nettali nanu ko ndax teeñ ba fa newoon di teeñ ca Yaasin Joor Gelo Ganna tubaab yi dañ koo folli fal teeñ Tanoor ngir li ñu bëgg mu defal leen ko moom teeñ Tanoor moomee dégg nga sëñ Moussa Ka nee na ca mooma at la teeñ Tanoor kalaame cheikh yi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi ñoom ko jëf leen tolloon muy sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñoom sëriñ Babacar Cargaan Njaay ak sëriñ Mor Maane Mbay ñoom ñoo taxaw jàmmaarloo ak moom kon li nga xamante ni Clément Thomas bëggoon na ko moom moomee di teeñ Tanoor mu ngi ko doon jëfal ñu sonnal murid yi lool ba moo tax sëñ Moussa Ka ni ca mooma at lañ génne seex ya Touba di aaye jëlli ya di aaye tool ba taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba ak Mbàkke ci tey ka wuteeg booba loolu yi gouverneur bi nga xamante ni mooy Clément Thomas te Sadi Carnot fal ko moo ko def mu tàmbalee bind nag di yónnee ay rapport am di wax ci sëñ bi lu ne ci lu ñaaw ànd ko ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo doon def kalaame yooyu jëme ko ci sëriñ bi moom moomuy nag jëfa bu ñaaw yooyu mu doon jëf ñaari at la fi doon gouverneuru Sénégal ci 1890 lañ ko fi jële moom mii ngeen gis nataalam nii di Sadi Carnot ñu jële ko fi fal ki ñu doon wax De la Motte moom De la Motte moomu mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Metz nekk ca France ci 1890 la ñu ko fi indi muy Henri Félix de la Motte juddu ci juróom-ñetti fan ci weeru août ci atum 1843 ci dëkk boobu ñuy wax Metz ci réewum France. ba mu ñëwee la mu fekkoon ki mu wuutu dooroon ko muy Clément Thomas loolee ci la sukkandiku wéy ci mbiri sëriñ bi wane ak bañ lislaamam ndax ñoom ñi daan indi Sénégal dañ leen daan am lu ñuy seetlu ci ñoom ba ñu xam ni la ñu bëgg mën nañu ko ndax kooku nga xamante ni bi mooy De la Motte wuutu ki nga xamante ni bi moo doon gouverneur Clément Thomas jëf na fi ci ay jëf yu ñaaw ci ñooñ lislaam jëf ju doy waar la ndax moom moomuy kuréel gi nga xamante ni moom la ñuy wax conseil privé bi mu doonee gouverneur ci weeru avril wala ci weeru avril 1895 am na góor yàlla bu mag bu nekkoon Fuuta ñu doon ko Ahmadou Alpha Moussa doon bañkat doon kuy taxawal diine moom De la Motte mi lan la def ba mu jéem xamul nu muy def dafa wut ay nit ñu mu dëkkandool neexal leen ñooñu gént ay gént jëme ko ci góor yàlla boobu ñu jël gént yi transcrire ko ci ay procès-verbaux mu woo ko ci conseil privé ca Ndar ñu àtte ko ca loolee mu mel ni rek géntkat bi ni man kat dama yeewoon sama fos Ahmadou Alpha Moussa tëdd ba guddi mu ñëw yeewi fos ko yóbbu
ñu bind loole ca la ñu ko àtte ci ay procès-verbaux ay gént ba jël ko yóbbu ko fa nga xamante ni bii moom mooy Gabon. kon kii di Marie-Françoise Sadi Carnot jafe-jafe yi nga xamante ni bii njëkk naa dox ci sëriñ bi ak ñi nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon not réew mi di tubaab yi moom mi moo ko tàmbali. danañu ñëw ak yéen ci pàcc bi topp ci bii muy épisode bi topp ci bii danañu ci ñëw ngir wax leen li nga xamante ni bii jëfam yooyu mu jëf ak ñam ko àndaloon la mu leen jural incha allah danañu ci ñëw ci épisode wala pàcc bi nga xamante ni bii mooy topp ci pàcc bi. seen jëf yu ñaaw yooyu ñu doon jëf nag waxuma la Sadi Carnot waaye ñaari gouverneur yi nga xamante ni bii yebal na leen Sénégal ndax Delamotte ñu ngi ko fi jëlee ci weeru mai 1895 nga xamante ni bii def na fi juróomi at biñ ko fi jëlee nag ci weeru juin woo ca la ñu créé AOF ci décret muy dogal boo xamante ni mi ngi génnoon ci le 16 juin 1895 ñu daal di ko fi jëlee daal di sos kuréel googu nga xamante ni moo doon Afrique occidentale française te juróom-ñaari réew seqoon ko muy Sénégal Mauritanie Soudan gi nga xamante ni bii mooy Mali Guinée Conakry Côte d'Ivoire Haute-Volta gi nga xamante ni bii mooy Burkina Faso léegi ak Bénin gi nga xamante ni bii moo doon Dahomey juróom-ñaari réew yooyu ñoom la ñu boole woon ñu doon AOF. ñu jël doomi Marseille ju ñuy wax Louis Guillaume Moutet moom la ñu njëkk a fal gouverneur u Sénégal jël ka ñu doon wax lieutenant Chaudié def ko muy gouverneur u AOF. ñoom ñaar ñoo ñu ma tudd ñëpp ci noon yi la ñu bokk danañu egsi ci ñoom waaye ñaar ñii nga xamante ni jëf yu ñaaw yu ne jëf nañ ko fi la leen ca fekk bokk na ci Clément Thomas ak Delamotte gannaaw bu ñu fi jógee def nañ fi ay ñaawteef yoo xamante ni tax na ñu kalaame leen ba yóbbu leen ci tribunal ñoom ñaar ñëpp ndax am na benn lamtooro bu sant Sall bu nekkoon Fuuta ñoom ñaar ñoo ko faatlu maanaam Clément Thomas mu tàmbali woon ci ay mbiram ba mu fi jógee ka ko wóotu fekk fi loolu ñu jaar ci loolee ba indi ko Ndar takk buum ci garab yéese ko yàlla dogal nag loola metti soxnaam ba moo leen porté woon plainte bi nga xamante ni tax na ñoom ñaar ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk yóbbu nañ la tribunal atte la. Clément Thomas ci 1890 bi ñu ko fi jëlee ñu ngi ko yóbbu Inde mu doonoon directeur u compagnie française bi nga xamante ni bii moo nekkoon Inde waaye foofu itam ba mu fa demee def na fa ay tojaanga yoo xamante ni bii am na ca ay jafe-jafe yu rëy yoo xamante ni fekk na ko ca. li ñuy wax nii nag li ko waral mooy ñoom tubaab yi jëf yu ñaaw yi ñu jëfoon fii bi ñu fi nekkee yilif réew mi lu ñu fi jëf ci lu ñaaw dañu koo bind. góor yàlla yi fi nekkoon fii ñu jaar ak ñoom ñi ñu dagg seeni bopp ñi ñu gas suul ñi ñu faat te lu ci nekk nañ ko defee noonee la ñu koy bindee. bi yàlla dogalee nu tàmbalee gëstu nag nu nit ci la nu gis ni ndekete mbirum Sëriñ Tuubaa ku ci laaloon ku ne rek sunu borom am na fu mu jaar ak yow loole nag moom la ñu def téere bii nga xamante ni moom la ñu fas yéenee ànd ak yéen indil leen ko pàcc par pàcc bu njëkk bi dañ ciy indi ki nga xamante ni bii ci moom la ñuy wax li nga xamante ni moom la def sëriñ bi ci ay jëf yu ñaaw ak jéem koo gàllankoor
na xam dañ doon jéem rek ndax wolof yi ñoo wax ni taal bu yàlla taal sànni ca matt gën fay ko. ñoom tubaab yi ñu ni on ne peut pas tuer une idée maanaam ab xalaat kenn mënu koo rey kon ñoom dañu doon jéem rek waaye léegi xam nañu ba xam ñoom la ñu doon jéem sotti na wala sottiwut xam nañu ba xam Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon am na ko wala amu ko ndax moom de na mu tàmbalee woon noonee la wéyale musuta soppeeku tax na ñu jële ko fi génne ko réew mi juróom-ñaari at musu leen ni fu ngeen ma jëme musu leen ni wax ni kañ ngeen may delloo wala musaalit ndax Sëñ Tuubaa dafa am ñaari mbir yu daje ci moom Sëñ Tuubaa daawul bàkku waaye Sëñ Tuubaa daawul tiit musoo gis fenn li mu def lu nuru karaama loo xamante ni bi indi na ko wax ko ba wala mu bind ko li ci feeñ ay mag ñi mu daan waxtaanal ñoom la ko daan waxtaanal ñoom ñu génn nettali ko waaye moom daawul tiit waaye it daawul bakku ñoom asoona yi nag muy Clément Thomas jëf yu ñaaw yi nga xamante ni bii jëf na ko fi ba ci bi ñuy fexeel buur ba Jolof Alburi Njaay jëf yu ñaaw yi mu ca jëf ki nga xamante ni bii mooy de la Motte moom itam jëf na jëf joo xamante ni bii ci ki nga xamante ni bii moo doon Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak Juuf nga xamante ni moo xeexoon ak Tafsir Maba Jaxu Ba ca xareb somb ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar le 18 juillet 1867 la xeex ak góor yàlla boobee doon Tafsir Maba Jaxu Ba ba daaneel ko ca xareb somb ba waaye bañ ca tegee ñeenti at ci atum 1871 moom Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak Juuf ñëw na Joal ngir xamal tubaab yi ni leen Joal kët ci ak moomeelam la bokk lan la ko tubaab yi def dañu ko faat te loolu yàgg nañ ko def ku ñu jël jëfandikoo la ba la ñu bëggoon nga defal leen ko dañu lay wor waññeeku faat la loolu dana feeñ ci pàcc bii topp ci bii ñi ñu fi yoroon ku ci mel ni Tanor Goñ fa mu mujj ak ñoom danañu leen ko indil waaye président Sadi Carnot itam jëf yi nga xamante ni bii moo fal ñi ko doon jëf di bind di ko yónnee muy seetaan ci pàcc bii di ñëw muy épisode bi di ñëw danañu leen indil la mu doon jëfal Serigne Touba wala jëf yu ñaaw yi nga xamante ni ñi mu fal ñoo ko doon jëf te jëme ko ci sëñ bi lan la jural président Sadi Carnot waaye ñenn ci ñi ko doon jàppale ku mel ni Tanor Goñ moom itam ci noon yi lañ koy boole ñi doon jéem a gàllankoor sëñ bi ci la bokk danañu ñëw ngir xamal leen moom moomee di Tanor Goñ fan la mujj président Sadi Carnot jëfam yooye mu doon jëf wala ya mu doon jëflu ñu di ko jëf moom it loolee lan la ko jural danañu ci ñëw ak yéen ci pàcc bi topp ci bii muy deuxième épisode bi kon mbokk yi nii la ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn fan ci weeru safar wi ba ñu egg ci fukki fan yi ak juróom bis bu ci nekk danañu leen indil benn pàcc ci ñi nga xamante ni ñoo taxawoon ngir gàllankoor liggéeyub sëriñ bi ñooñee fan la ñu mujj ay tubaab a ngi ci ay président France ay gouverneur a ngi ci waaye ay nit ñu ñuul itam di doomi Sénégal ay saa Sénégal ñi ngi ci ba ci bato bi nga xamante ni bii moo doon la ville de Pernambouc mi yóbbuwoon sëñ bi moom it danoonu ñëw ak yéen ci fan la mujj kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax nag ngeen topp nu ci pàcc bi ciy topp muy deuxième épisode ñi ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf